فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعام. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد ginnaaw bu sant yàlla subhanahu wa taala di ñaan yàlla mu doole xéewal ak mucc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waxtaan bi tey ñu ngi koy jëmale ci yenn xadis yi nga xam ne dafa ñëw mu siiw lool ci koor ñu koy askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te wérut mu nekk xadis yoo xam ne siiw na lool. ñuy xutba dañ koy tudd ci seeni xutba ñuy waxtaan dañ koy tudd ci seeni waxtaan te ku ciy wax rek danaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu nekk danger boo xam ne danger bu rëy la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bu wér ne képp koo xam ne waxal na ma mbir waxal na ma ab wax boo xam ne waxuma ko ca tey ko kooku na wut palaasam ci safara ndax garaaw wala gravité bi nga xam ne moo nekk ci mbir moom mu bokk ci waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu waxut nag mooy ngay nettali xadis boo xam ne wóoru la ba xam wér na wala wérut nga koy nettali di ko askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man xaddasa anni bi xadisin yura annahu kadib fa huwa ahadul kadabin képp koo xam ne nettali na jële ci man xadis boo xam ne jàpp ne ne moom xadis bi wérut wala boog am nañu jàpp ne xadis bi wérut wala boog daal xadis bi mu leeru ko ba xam wér na wala wérut mu koy nettali mu ne kooku kon ci kenn ci ñi ñàkk wax dëgg la bokk. ki nga xam ne moo sos xadis bi kenn la ci ki waxut dëgg ci ñu waxut dëgg waaye ki jottali xadis bi it te xam ne xadis bi wérut wala wóoru ko kooku it kenn la ci ñi ñàkk wax dëgg kon ki wax ak ki jottali ñoo ci yem. kon loolu bu ñu xamee li ci nekk ci tëkku jullit bu nekk balaa muy waxati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa war a taxaw xool ba xam la muy askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax ba xam wér na moo ko wax wala wérut est-ce que ñi nga xam ne xam nañ xadis di gëstu ci xadis bu wér wala wérut saxal nañ xadis bi wala saxaluñ ko su fekkente ne am na xam-xam boo xam ne mën na koo may mu gëstu xadis bi gëstul ko boppam ci yoon yi nga xam ne lañ koy gëstoo mën a xam ba xam wér na wala wérut da ko war a def bu amul xam-xam bi mu laaj ñi nga xam ne ñoo ko xam kon wóotu tëba di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na te wóoru ko kon loolu moo tax lu mel nii am solo muy yee nit ñi ci wax yi loolu moo tax yu mel nii am solo muy yee nit ñi ci wax yi nga xam ne dañ koy askanale yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu ko. bokk na xadis bi nga xam ne moo ci njëkk muy xadis bi nga xam ne bu koor dañoo wax ne buñ gisee weer wi moom lañu war a wax ndax rot na ci xadis ne buñ gisee weer wi dañoo war a wax allahumma ahillahu alayna bil amni wal iman allahumma ahillahu alayna bil amni wal iman. xadis boobu xadis bu siiw la boo xam ne dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ne bu weer wi bu leen gisee weer wi ni ngeen wax loolu du xadis boo xam ne xadis bu wér la. duma yaatal nag ci ñàkk wér gi lu tax mu ñàkk wér wala kan moo nekk ci sanad bi ndax loolu mën naa jaxase ñu bari waaye li ñu xam daal mooy xadis boobu du xadis bu sax bu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu weer wi wàccee wala bu weer wi feeñee faaw ñu wax loolu ñaan googu kon ñaan googu nekkul lu sax. beneen xadis bu ci topp muy xadis boo xam ne tamit xadis bu siiw la muy xadis bi nga xam ne moom la ñuy wax bu dog jotee ñu bari ci nit ñi li ñuy wax ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu dog jotee nañuy wax allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftart faghfir lima qaddamtu wa ma axartu ñu ne bu dog jotee loolu la ñuy wax. xadis boobu it du xadis bu wér xadis boobu
saxut bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye li nga xam ne moo sax bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ko war koo wax dog jotee mooy xadis bii may bëgg a tudd mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaan dog daf daan wax dhahaba dhama wabtallat al uruq wa thabata al ajru insha allah muy li muy firi mooy mar gi dem na ndax ku woor di nga mar mu ne mar gi dem na wabtallat al uruq ca put gi tooy na ndax boo naanee ndox sa put gi day tooy ndax diirub lu nga woor sa put gi day wow boo naanee ndox mu tooy wa thabata al ajru ca yool bi sax na insha allah loolu borom xam-xam yi wuute nañ ne kañ lañ koy wax est-ce que balaa ngaa dog ngay wax wala boo dogee ba noppi ngay wax loolu ala kulli xaal nit mën na ko wax balaa moo dog te mu am ak cëslaay goo xam ne fu lay wéeru ci làkku arab bu ko waxee it bu dogee ba noppi it am na cëslaay gu muy wéeru waaye ñaan gi daal moo sax ci nit ki buy dog mu wax ko waaye allahumma laka sumtu googu wérut bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci xadis yi nga xam ne it xadis yu wérul la ci koor noppi siiw muy li saaimi inda fitrihi daawatun la turad ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ki woor ci jamono bu muy dog am na ñaan goo xam ne dee su ko nangu am na ñaan goo xam ne dee su ko delloo am na ñaan goo xam ne dee su ko delloo bu ci jamono bi muy dog bu ñaanee dee su ko delloo ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu mu nekk xadis bu siiw waaye xadis boobu boo demee xool ci isnaad bi dañ ciy gis ne am na ñu ci nekk ñoo xam ne xamuñu leen ay majaahil ku mel ni Isxaaq ibn Ubaydillah moo nekk ci sanad bi ci majhul la kon xadis boobu wérut xadis buy wax ne nit ki buy dog am na ñaan boo xam ne su ko ñaanee dee su ko delloo xadis boobu wérul moo tax ñu baree bari ci nit ñi da ngay gis ne bu dog jotee da ngay gis ñëpp commencé yëkkati seen loxo yi di ñaan bu ñuy noddu rek wala bu ñu noddee ba pare rek balaa ñoo lekk tàndarma wala dara dañuy gis ñëpp yëkkati seen loxo sukkandiku ci xadis bi dëgg la am na xadis boo xam ne bu wér la boo xam ne ñëw na ne am na ñett nit ñoo xam ne seenu ñaan suñ borom du ko delloo muy kuy tukki bu keroog muy ñëw ak ñaanu ku nu tooñ ak ñaanu ku woor kon ku woor moom ñaanam dees ko delloo moo xam jamono bi muy dog la wala ci bëccëg gi la wala ci ngoon gi la wala ci suba si la feeg yaa ngi woor rek feeg yaa ngi tudd saa'im muy ku woor su boobaa sag ñaan deesu ko delloo kon kenn tënk ko ci benn heure ne heure dog rek moom nga mën a ñaan sag ñaan suñ borom du ko delloo déedéet waaye fekk yaa ngi woor rek boo ñaanee incha allah am nañ ci yaakaar ne suñ borom du delloo sag ñaan ndax ñett ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis wér ne seenu ñaan yàlla du ko delloo muy ku woor ak ku ñu tooñ bu ñaanalee ki nga xam ne moo ko tooñ ak ki nga xam ne dafa tukki ak ki nga xam ne ci tukki la nekk loolu wér na beneen xadis bi ci topp it muy xadis bi nga xam ne siiw na lool nga koy dégg ci ñi xutba ci min bari bu koor ñëwee dañuy faral tudd xadis boobu lu baree bari muy xadis bi wax ne na ramadan awsatuhu awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun min annaar ñu ne koor daal njëlbeen gi yërmaane la digg bi ak njéggal la mujj gi goreel la ci safara ñu wax ne koor noonu la xadis bi noonu la ñëwee bu ñu waxee ne xadis wérul nag lu ñu ci jublu mooy xadis bi saxut jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye kenn jublu ci ne maanaa bi wérut xadis mën naa ñëw du sax bàyyi koo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye fekk la muy wax am na yeneen xadis yu ko saxal am na yeneen xadis yu ko saxal wala am na aaya alquran yu ko saxal kon su boobaa kenn du ko askane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëmmi xadis bi waaye maanaa bi nag moom dañ naan wér na ci lislaam sax na ci yeneen i tegtal
comme xadis bi ne njëlbeenu koor ñi yërmaane la kooku lu sax la du njëlbeenu koor donc waaye koor lépp yërmaane la digg bi ak njëggal la déedéet du digg bi donc koor lépp ak njëggal la mujj gi goreel la ci safara déedéet koor lépp goreel la ci safara kon koor léppam yërmaane la léppam njëggal la léppam goreel la ci safara doy na rek xadis bi nga xam ne yonent bi saa sallam nee na bu koor ñëwee suñu borom day tijji buntu asamaan tëj buntu jahannam yi yeew yi nga xam ne mooy shayaati yi kon loolu mooy wane ne kon koor weeru yërmaane la weeru njëggal la weeru goreel la it ci safara waaye jëmmi tudd xadis bi ne yonent bi saa sallam nee na nangam loolu la ñuy tere loolu la ñuy aaye kon xadis bi boo ko tuddee it danga war a leeral ne wérut waaye leeral ne maanaa bi mën naa wér kon ñu wax ne maanaa xadis sàngam wér na ak xadis bi yonent bi saa sallam ko wax loolu bokkut beneen xadis bi nga xam ne moo ci topp muy xadis bu siiw muy bu ñuy wax ne suumu tasixu muy wóor leen ngeen wér muy wóor daal dafa ànd nag wér-gu-yaram yonent bi saa sallam ñu ne moo ko wax déedéet xadis bi it li ñuy waxoon ci bi ko jut la ñuy wax dëgg la médecins yi wax nañ ni koor am na njariñ yu ci nekk yu baree bari ci wàllu wér-gu-yaramu doomu aadama nit su wooree dina am yu baree bari lu muy defar ci wér-gu-yaramam ndax machine bi nekk ci biiram nga xam ne mooy jëflanteeg ñam yu dugg ci biir koor gi day tax mu noppalu mu xaw a jël pause tuuti te loolu dafa baax ci li nga xam ne mooy wér-gu-yaram doomu aadama loolu dëgg la kon xadis bi li muy wax lu wér la science saxal na ko waaye nag est-ce que yonente bee ko wax déedéet yonente bi saa sallam waxu ko kon nañ bañ di jaawale ne yonente bi saa sallam moo wax lii ak wax ji ba xam wér na wala wérut du caagante ne wax ju wér rek wax ju baax rek mënees naa wax yonente bi saa sallam moo ko wax dangay gis booy seetaan télé wala ngay déglu nit ñi yu bari bari dañuy jekk rek wax seen bu wax bu baax rek ne yonent bi saa sallam nee na wala ñu ne yàlla nee na nangam ci fekk yàlla waxul loolu yonent bi saa sallam waxul loolu donte la ñuy wax sax mën naa wér na waaye bul askanele yàlla ak yonent bi saa sallam loo xam ne waxuñu ko yonent bi saa sallam lu mu wax nga askanele ko waaye lu mu waxuti doog ko askanele donte man nga ne nag woorkat lu baax la ci wér-gu-yaram ak nangam waaye bul wax ne yonent bi saa sallam nee na loolu la ñuy tere kon suumu tasixu wóor leen ngeen wér loolu du wax yonent bi saa sallam képp ku koy wax it waru ko askanale yonent bi saa sallam wala bu ko askanale yonent bi saa sallam daf caa war a teg ne xadis bi wérut dafa war a leeral ne xadis bi wérut kon yooyu bokk na ci xadis yi nga xam ne siiw na lool ci koor ca wérut li ñu ci bëgg a teg nag mooy benn fàttali bu ndaw rek lu jëm ci wàllu yi xew ci ay njuumte ci koor lu mel ne li ñuy tuddee dàq koor nga xam ne bu koor gi ñëwee ñu baree bari bëccëgu koor gi lañ koy passé ci ay fo ak di lido ak di def yoo xam ne daal liñ ci jublu mooy xiif bi ñu xiif ñu fàtte ko ba bañ koo yëg ba koor gi du metti ci ñoom moo tax ñu koy passé ci ay fo di ko passé ci ay grand place di waxtaan am ñuy dem ci ay plage ak ñoo xam ne daal dinañ fexe daal def mbir yoo xam ne daal ay caaxaan ak i fo jublu ci fàtte koor gi ñu koy tuddee dàq koor loolu moo gën a doy waar bu nga xam ne tur woowu sax tur wu doy waar la muy dàq koor te boo dàqee koor nag koor waral nekk loo xam ne looy teeru la lu jublu la nga koy dàq kooku yaa ngi ci musiba bu rëy rëy koor ab teret la boo xam ne bu la yàlla dogalee nga fekkee ko mënoo xam ba xam déwén da nga ko fekkee waatam déet kon li nga am lépp nga ci war a def nga ci war a def concentré wu bëccëg bi jaamu ci yàlla jàng alquraanu karim tudd yàlla def ay jëf yu baax waaye doo ko passé ci ay nelaw wala boog ci ay caaxaan yi fo di ko tuddee li nga xam ne mooy dàq koor bokk na ci
ci mbir yi nga xam ne dañ koy ay ñuumte la ci koor mooy lu jëm ci wàllu naafile yi. dangay gis ne bu naafile yi ñëwee da ngay gis kenn ku nekk di joxe ay dog joxe ay wér naan tey guddi sàngam nangam ak nangam lañ war a naafile guddi gu njëkk ci koor gi na nga jàng fatiha daal jàng saar nangam jàng saar nangam guddi ñaareel bi fatiha saar nangam ak saar nangam guddi gu jot daal ñu wutal ko ab saar spécial bu ñu war a jàng ci guddi googu ak rakkay spécial yoo xam ne moom lañu war a amal ci guddi googu yooyu yëpp benn saxu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi koor loo ci mën a julli bu la neexee julli ñett ñeent juróom fukk ak benn loo ci mën a julli mën nga koo julli guddi koor amul lu mu wutaleeg yeneen guddi yi ci limu ràkka yi ñu war a julli ci guddi yëpp ci yem kon guddi koor julli ko lu am solo la muy taraawiix yi muy naafile yi ñuy def lu sax la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na ko def ko benn fan def ko ñaar def ko ñetteel bi wala ci ñeenteel bi saxaaba yi dajaloo ci jàkka ji di ko xaar ñëwut biñ ko laajee mu ne dama bañ ñu farataal ko ci yéen bi mu faatoo nag nga xam ne wax yu bi dagg na ragal boobu ñu ragaloon mu farataal ko loolu jeex na ndax bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génne àdduna amul ay àtte yu ñuy wàccewaat di ko farataal moo tax Umar ibn Khattab daal koy dekkalaat daal di dajale nit ñi ci benn imam mu leen di jiite nga xam ne Ubay ibn Ka'b ak Tamimu Daari ñoo daan jiite saxaaba yi ñu julli kon loolu lu sax la waaye nag kenn du wax ne guddi gi nangam lañu war a jàng nangam lañu war a jàng lu waaye jàng baax na lu waaye jàng ci aaya baax na saar boo mokkal mën nga koo jàng bu fekkee benn saar doo nga mokkal sax bis bu nekk mën nga koo jàng saar boobu kon yooyu ay mbir la yoo xam ne nit ñoo koy toggoo seen bopp di sonal seen bopp ci mbir yoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala tegu leen ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam it santaane ko ngay gis sax am nañu ci bind ay téere nga xam ne guddi gu nekk dañ ko wutal ak lim bu ñu war a jàng ak i saar yu ñu war a jàng yooyu yëpp dara saxu ci bàyyi ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul leen lu ci wér bokk na ci ñuumte yi nga xam ne it day am ci koor muy nit ñi topp gi ñuy topp télé yi di seetaan ay sketch yoo xam ne ñi nga xam ne dañoo bëgg yàq diine ji bëgg yàq pas-pasu nit ñi ngëmu doomu aadama yi ak wàññi degré bi koor am ak wàccuwaay bi mu am ci lislaam ci xolu nit ñi moo tax ñuy def sketch yu bon yooyu nga xam ne dañ koy def ci koor nga xam ne day am ci sketch yi sax yoo xam ne day saboote koor wala di saboote julli nga gis kuy julli ba si yàgg dagg julli gi di waxtaan wala koo xam ne day làqatu di lekk yooyu yëpp nit ñi buñ koy seetaan lu bari bari dañuy dem ba mbir yooyu sax day nekk lu woyof ci ñoom maanaam buñ gisoon kuy lekk ci koor sax du rëy ci ñoom buñ gisoon koo xam ne dara jotu ko ci bëccëgu koor muy lekk du rëy ci ñoom ndax yàgg nañ koo gis ci télé bi ay nit di ko def buñ gisoon kuy julli ba si yàgg dagg julli gi di waxtaan ay reele leen di def ak i xarxataay ne kii moo xorom waaye du am lu njëkk ci seen xol ne kii mi ngi fooyee diine yàlla ji ndax kuy julli ba si yàgg nga dagg ko te dara xewul ngir reetaan loo nit ñi kooku amul lu ko gën a rëy ci diine yàlla loolu mën naa yóbbee nit ki ci kéefër ci wedd yàlla ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi saxaaba yi doon xeex ci benn xare am ay naafeq yoo xam ne ñoo ca toppoon di saboote saxaaba yi naan ñii seen biir yu rëy ak seen li ñuy wax dara du ci dëgg ak ñoo fi gën a ragal di wax saxaaba yi loolu suñ borom subhanahu wa taala wàcce aaye ne qul istahzi'u inna allaha mukhrijum ma tahdharun ne saboote leen suñ borom dina feeñal li nga xam ne moom ngeen doon ragal suñ bopp mu ne boo leen laajoon wala in sa'altahum la yaquluna innama kunna naxuudu wa nal'ab mu ne ñooñu doon saboote nga xam ne ñoo doon saboote saxaaba yi boo leen laajoon dañuy wax ne ñun dañ doon foo ak a kaf
kon ñoom dañ doon fo jublu woon ci dëgg comme ñi nga xam ne ñooy def sketch yooyu nga xam ne ñu koy def ci koor gi ñoom it boo leen laajee dañ naan lii ay kaf lañ ci jublu am na ne yàlla tere na leen lool. kon yooyu it ay mbir yoo xam ne yu jara moytu la ci biir koor gi di ci passé ay temps wala di ko digtal xale yi ñu koy seetaan wala yu mel noonu. kon yi ay mbir la yoo xam ne ay ñoomte la yu baree bari dañ ciy tàbbi ci koor gi di ko def te yooyu mën nay wàññi seeni tuyaabe koor bu yàqul seen koor sax waaye da koy wàññi bu fekkoon war nañ ci am ay tuyaaba yu baree bari day wàññeeku lañ ca waroon am day wàññeeku ñoomte yooyu mën naa bari dem ba nga xam ne sax li ñu am ci seen koor bu ñuy dog tuuti lay doon. kon yooyu ay mbir la yoo xam ne jara bàyyi xel la ci biir koor gi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki Alxuraan Sunna ñu ngi leen di baax di leen ziar di leen balaa di leen mën waaw Cheikh Mouhamed macha allah tax na solo lool wax dëgg yàlla ay foofu nga jeex la rek foofu lañ bëggoon a ñëw laaj mooy sketch yi ñuy def nga xamante ni daanaka benn télé fi doon dafay jamono waaye léegi daanaka wër na télé yépp te ñu koy def ci waxtu wu dog li ci ëpp wala waxtu yi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu mu ci digle ab jullit waroon ko ci def ku woor ba ngoon ci way xeeti ñaan ak yooyu ñu remplacer leen ko leneen dem ba daanaka fi ñu dafa bëgg a nekk phénomène léegi ban responsabilité la ci kilifa yi am mooy bu ma ko waxee nag mooy borom télé yi ak njaboot yi nga xam te ni ñooy bàyyi seen njaboot ñi di ko seetaan ñoom ban responsabilité lañ ci am incha allah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulilah mbokk dégg nañ sa laaj bu am solo la comme ni nga ko waxee sketch yooyu daw ci télé yi gën a nekk phénomène boo xam ne mën nga wax ne ci télé yëpp lay daw léegi nga xam ne léegi daanaka bu koor ñëwee kenn ku nekk day génne sketch bu bees boo xam ne moom lay dawal ndax xam gi ñu xam nit ñi jublu gi ñu ko jublu ndax bu ko nit ñi doo woon seetaan kon duñ ko nekk di ko répété année bu jot ñu koy def télé yi it xam nañ ne nit ñi dañ koy seetaan moo tax ñu koy teg ngir mën cee am dara loolu mu nekk mbir mu doy waar nga xam ne saboote jaamu yàlla bu toll ne koor loolu responsabilité bi rëy na moo xam muy borom télé yi wala ñi koy def ci seen bopp ak borom kër yi nga xam ne ñooy bàyyi seeni doom di ko seetaan télé yi léegi fitna boo xam ne dafa tasaaroo man ne mucc ci lu jafe la même boo ko teelee seen sa waa kër sax léegi internet bi dafa tasaaroo nit ki ci téléphone am bi mu yor rek mën naa dugg seetaan ko loolu nag dafa nekk loo xam ne nag lu doy waar la ci jamono ji muy fitna internet ak télé yeeg média bi ci ñu mu gën a yaatoo waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la sàmm bu nekk des na ko laaj lañ ko dénkoon mu koy sàmm kon waajur bi des na ko laaj ay doomam nu mu leen yaree ak yan yombal la leen defal ba tax ñu mën a def loo xam ne naka sudul noonu la ndax am na yoo xam ne yaa leen ko yombalal yow mu indi télé ci salle bi teg ñëpp di seetaan doo wax kenn dara loolu yaa ko yombalal ak yeneen ñi nga xam ne nag ñooy borom télé ñooñu seen responsabilité moo gën a rëy ndax ñi koy seetaan ay junni nit wala ay millions yi nit te yow yaay sabab bi nga xam ne yaa tax ñu koy seetaan yaa leen ko yombalal kooku responsabilité bu rëy rëy la bu yawmal qiyaama suñu borom kenn ku nekk ci ñooñu dina ko laaj loolu waajur yi nag dañoo war a yaraat seen doom ci bëgg di nga xam ne mooy diini màggal yàlla ci seen xol ak fonk yi nga xam ne mooy màndargay lislaam muy julli koor aj azaka ak lépp loo xam ne lu lislaam fonk la lu yàlla fonk la ñu fonk ko su ko defee loolu buñ ci yaroo yu bari même buñ weetee sax duñ ko def yàlla musal ci seytaane musal ñu fitne jamono